Voilà, c'est la caravane du candidat Malick Fall, qui est le maire de la commune de Diourbel. Il fait partie de la coalition Jëf ak Njëriñ. Tête de file bi nekk Amadou Ba. Caravane baa ngoog ñu ànd xool un peu dispositif bi. Voilà. xam naa après nag ñu jël réaction monsieur le maire. noonu la rek. Malick Fall ngoog déjà génn na. Malick est là. kii la Modou Fall mooy moto bi mooy Malick a ngoog. dégg nga ñun ñaa ngi yuuxu ci yenn ko ñu Malick toppal leen tuuti caravane bi xam leen ci. kaar yaa ngi noonu te taay yi. Malick Fall kii kan la. caravane baa ngoog mais buntu kër Malick ba léegi dafa mel ni dafa am nit. voilà mbokk yi yéen a ko gis ba léegi buntu kër Malick Fall tey jii c'est bloqué buntu kër monsieur le maire a ngi noonu. caravane bi mooy noonu oto yaa ngi ci ginnaaw ba léegi oto yi jeexaguñ. loolu waa Njaareem rek la sant yàlla bu baax ci waa Njaareem parce que gis nañ ni man la ñu def maire te bu nit boo ko defee maire da nga koy dooleel mu dem assemblée nationale pour mën leen fa xeexal seen yëpp. ñaareel bi tamit wax dëgg neex yàlla Diourbel aw ma lu dul ñoom rek laa am te ñoom aw ma lu dul man lii nag amour la rek mbir la ma nga xam bëggante rek la Njaareem nag aw ma seen fay def nañ ma ñaari yoon maire ñaari yoon député kuy fal ëllëg xaw ma ko yàlla na ko jig Njaareem waaye lii rek moom bu fi ñemoon vraiment sant naa yàlla bu baax sant waa Njaareem lii daal sama cofeel sama diggante waa Njaareem du man. bu mel ne kon ñenn ñi doon xalaat ko di wax naan Malick Fall dafa mel ne jeexal na ñu jëm koo gis loolu ñu leen tontu. waaw mais tontu bi ñoom waa Njaareem ñoo leen tontu waa Njaareem moo leen tontu ni Malick Fall ba tey mu ngi seen xol yi quel que soit alpha rek tey ji bis bi wane na ko tey ji gis ngeen ko yéen ci teg seen bët kon nag aw ma seen pay ñoom ñëpp ndax kenn ku nekk yaa jël sa jëmm jël sa oto bopp lu yow ñu fi oto de ñoo jël seen ay oto bopp ànd ak man di ma gunge di sant yàllaat bu baax di sant waa Njaareem yëpp di sant nag suñu adversaire yi nga xam duñu ay ennemis ñu ngi ko def ci yar ak teggin vraiment ñu ngi leen di sant waa Diourbel ñëpp ñoo génn seen bopp gis nga jeunes yëpp fii yëpp ay jeunes fi nekk donc ñu ànd ak ñun di ñu gunge ci caravane bi santaat yàlla bu baax rek santaat yàlla. message de paix. moom message de paix wax naa ko léegi mooy jàmm ak salaam Diourbel ñun amuñu benn problème xuloowuñu xeexuñu vraiment ñu ngi dañuy foo fii ay gars na fi nekk léegi lañ ñëw caravane Pastef mu ngi fi romb di yuuxu yore drapeau quand même ñu kafre ñu jàll jaax na fii ñun benn lañ Njaareem amuñu benn xuloo ñun ñëpp benn nañu quoi. monsieur le maire campagne bi dernière question tënkee ko ci confiance baa ngi fii tey jii. waaw mais lii lu ñu liggéey la bu yàgg la waxoon naa la ko nee naa la mbir mi am na lu ñu togg bu ñoree da nga ko gis léegi mooy lii rek mooy ñun Njaareem la sëñ Saliou waxoon rek maa ngi ñoom duñ tàggoo mukk dañoo ànd rek ñoom bu ma gëstoo bu ma leen seen i dëpp jël si leen loolu rek lañ wane tey te ñu maa dëpp ñu ànd rek def lépp kon maa ngi leen di sant. waa Diourbel vraiment Diourbel la kii waa Diourbel ñoo génn ànd ak seen maire ñoo ma faloon man ñoom laa am aw ma keneen aw ma beneen discours bu dul Diourbel ñoom rek laa am ñoom ñoo ma safoo ñoom laa bëgg ñoom man la ñu bëgg yàlla nañu yàlla defal tawfeex yàlla nañu yàlla defal jàmm ak salaam et que le meilleur gagne jërëjëf.